kon Serigne Djily Kosso Mbacké mu mel ni jotaay bi daanaka ci njëlbeen leeral nañ fi loo xam ne lépp day benn muy ñett yoo xam ne sëriñ bi moom la santaane ñett yëpp di benn te mën nañ ne ñett yëpp dajee ci Cheikhul Khadim muy Cheikh Ahmadou Bamba mu mel ni Serigne Touba am na nu mu demee ak Zikrullah loolu lañ bëggoon nga leeral ñu Serigne Touba ak Zikrullah. bismillah barke borom Touba maa ngi ziyaarawaat bu baax tey am mbégte lool ci sunu kilifa yu baax yi nga xam ne noonu jiitu ci kàddu yi te leeral bu baax a baax leeral yu am solo ci bis bi rawatina lii nga xam ne moom la ñuy dund nii di ko waxtaane mooy Serigne Touba ak Zikrullah Serigne Touba ak Zikrullah day mel ne ni ko Baye Aliou Diop waxe léegi ay tawféex da ci am loolu nag mooy mbirum sëriñ bi ni mu ko waxee ne noonu la ko sëriñ bi tërale ci tàmbali gi mooy nañu jiital turu yàlla di ci des ñu boole alxuraan ji ak xasida yi day mel ne loolu mooy dunduk sëriñ Touba muy imaan islaam ihsaan imaan génnut laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah islaam moo indi alxuraan ihsaan moom la sëriñ Touba doon dundal mooy xasida yi kon day mel ne ñett yooyu moom la sëriñ bi boole ci bis bi waaye tijji gi ko Cheikh Ibra Fall di tijji it day dëggal baatu baabul muridiina rek moo tax su sëñ bi diglee ndigal Cheikh Ibra Fall jiitu ca tàmbali ko tijji ko day tegtal ne murid ya kon bu ñëwee duggukaay ba dana yomb te dana jàll ci sëriñ bi loolu rek lay tegtale sëriñ bi nag lépp lu mu bëgg niñ koy waxee rek boroomam rek la cay seet lu ne rek foo ko sëñ Tuubaa teg neel foo ko yàlla teg na sëñ bi boroomam rek la bëgg ni ko sëñ Muntaxaa di waxe bañ ko gisee ba bañ ko noppee gis ci boroomam rek lañ ko gis daa nekk ci boroomam nekkal boroomam ba seey ci boroomam ba boroomam wuutu ko ci boppam nga xam ne boo ko woowee boroomam ay wuyu noonu la ko waxe moo tax lépp lu mu bëgg rek mooy lu suñ borom bëgg lu suñ borom màggal lu suñ borom sellal lu suñ borom teddal loolu rek la sëñ Tuubaa di bëgg loola nag moo tax laa ilaha illallah wala boog dikrullahi ci lu gën a yaatu fi ko sëñ Tuubaa teg mënees naa wax ne tegu fa dara féetuwu ko kaw ci sëriñ bi damay faral di wax ne sax sëñ Tuubaa ku koy seet fu dul ci diggante laa ilaha illallah muhammadur rasulullah doo ko gis moom sëriñ bi diggante boobu ci la sëñ Tuubaa seey muy diggante laa ilaha illallah ak muhammadur rasulullah léeg-léeg ma tooñ ci ne sax ñiy dund xaqiqa ak ñiy dund sariha loolu moo leen di réerale léeg-léeg ndax sëñ Tuubaa dadaa wax ne diggante biir boobu rek la nekk dadaa wax ne dama daa nekk ci sama borom ba suñ borom ne ma xanaa dangaa fàtte ne am naa buntu ci yow nee na ma wëlbatikoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne ma xanaa dangaa fàtte ne am nga borom nee na ma far boole leen nag ñoom ñaar moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko yàllaa di sab soppe yoneen bee di sab xaritit foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële ci laa ilaha illallah di liggéeyal kii ci muhammadu rasulullah diggante boobu ci la nekkoon moo tax al abdul xadim bu ñu ko waxee al abdu mooy maanaam laa ilaha illallah al xadim mooy maanaam muhammadu rasulullah sëñ Tuubaa sellal gi mu sellal boromam ak jeex gi mu jeex ci moom ba suñu borom seppi ko ci mbindeef yi ci la ko tàbbale ci biir leerug laa ilaha illallah loolu moo jur ci moom maqaamam abdullahi moo tax mu naan sàmmayta ni qad an bi abdikal qadim moo tax saa bu waxee nocci gu ko yàlla nocc ci mbindeef yi la muy wax ne moom la doon mooy abdullahi te moo ne dane daf koo nocc ci mbindeef yi ba noppi daal ne waaye maay abdullahi mooy leerug yàlla gi muy laa ilaha illallah ji nga xam ne ci la seey xaal bi mu soppi ko ci moom mooy doon laa ilaha mooy doon abdullahi
loolu mooy xaqiqa bi. moo tax ñiy jaar ci xaqiqa di dund sëñ Tuubaa danañ dem ba mos leeru sëriñ bi waaye buñ koy mos uloohiyatu ga rek la ñuy yëg ndax leerug laa ilaha illallah ga la ñuy mos. ñiy dund sariya bu ñuy àgg ci sëñ bi di mos danañ mos sëriñ bi waaye leerug ahmadiya ga xadimu rasulullahi ja loola la ñuy mos. ñoom it kenn ku ne nag daan ne li ma nekk wér waaye li sama morom nekk wér fekk lépp wér ki boole sariya ak xaqiqa nasaani min albaraya samadu wa minhumu nasaani muhammadu kon moom ci jëmmi boppam ci diggat ci xaalam ak meloom ak turam dafa nekk ci biir turu yàlla muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. turu yàlla nag day lu màgg te tedd lool te màgg ci ki koy def xam nga suñu borom daf koo digle dafa bokk ci ndigal yi suñu borom yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kasiran loolu la suñu borom wax. yéen ñi gëm yàlla na ngeen di tudd yàlla lu baree bari daan ne fadkuruni azkurkum bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen maanaam ku tudd yàlla rek suñu borom tudd la tudd suñu borom nag mooy béggee jaam bi màggal ko ak jege ko ak dimbale ko ak tëbb ko loolu mooy tudd suñu borom ci jaam bi moo tax day ci alxuraan da ngay gis suñu borom day buy melal sax borom xel yi bu leen di melal bokk na ci lam leen di melale mooy tudd ñiy tudd yàlla nee na ñooñu ñoo xam ne xew ñooñu ñooy ñi xam ne xew alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ñooñu ñooy ñi xam li xew dëgg-dëgg moo tax day maytandiku yittewoo àdduna ak ci biir di alal yi ak doom yi ba fàtte tudd yàlla loolu suñu borom nee na ñi koy def mooy ñi gën a perte ñooñu ñooy gaa yi perte dëgg-dëgg loolu boo xool suñu mbokki Baay Faal yi day mel ne ñoom dañoo yittewoo turu yàlla sax ba far fàtte àdduna ñooñu ñooy kon ñi tonowu dëgg moo tax suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wa awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun ñooñu ñooy ñi perte dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo fàtte tudd yàlla jamono jii ñu toll it nga gis ne xool yépp daal nay mel ne lu gëlëm lu réer fekk li koy dalal dëgg mooy tudd yàlla ala bi dikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla nag nekkul ci wax kese ni ko mbokk mi waxee xol da koy def jëmm da koy def waaye làmmiñ da koy def loolu Sëñ Tuubaa ni ma koy faral di waxee ci saxaadatu tullaab ni mu koy jàngalee léeg-léeg nga xam ne booy xool ci wetu tasawuf bi sëñ bi dañuy jàngale turu yàlla dëgg waaye ñu bari duñ ko bàyyi xel waaye foofu dana fa jàngale tudd yàlla ci làmmiñ ak tudd yàlla ci xol ak tudd yàlla ci jëmm loolu da nga koy am na ñoo xam ne seen xaal mooy tudd yàlla loolu dana feeñ loolu ca biir bu ko defee kon tudd yàlla lu màgg la moo tax ku ko wan ginnaaw it jamono jii bokk na ci lu tax ñu bari seytaane man leen mooy dañoo wan ginnaaw tudd yàlla da alxuraan dafa ne woon wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu seytaana maanaam foofu wa lahu qarin boole ci maanaam képp ku wan ginnaaw tudd yàlla rek maanaam faawu seytaane dana ko gàllankoor ba noppi seytaane lay àndal fu mu mën a jëm léppam seytaane lay doon bokk na ci màggal gi ko alxuraan di màggal sax mooy alxuraan day wax ne bokk na ci melaw naafiq yi mooy dañuy tàyyel ci tudd yàlla maanaam seenu tudd yàlla du bari naafiq yi duñ mën a tudd yàlla du bari wala yadkuruna allaha illa qalila loolu la waxoon bi mu leen di melal kon loolu li muy tegtale rek mooy alxuraan màggal bu mu ko màggal waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam it naka noonu la ci daa soññee dadaa wax ne moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul lu gën a mën a musal doomu aadama ci mbugalum suñu borom lu dul tudd yàlla bokk na ci li gën a mën a musal nit ki ci mbugalum suñu borom daana wax ne ñaari nit suñ nekkoon kii di def saa bu xëyee dajale alal ci buntu këram di ko séddale ka ca des di tudd yàlla nee na ñoom ñaar ñëpp a baax waaye ka ca gën mooy ka tudd yàlla te gis nga dépensé sa alal ci yoon yàlla ni mu toll nee na ñi nekk àjjana it saa si jàll ñu jàpp ne dañ ko perte mooy saa si jàll te tudd ci yàlla mooy minute bi jàll wala waxtu bi jàll moo tax daa wax ne akthiru dikrallahi hatta yaqulu majnun na ngeen di baral tudd yàlla ba ñuy wax ne yéen ay dof ngeen maanaam loolu mooy li mbokki Baay Faal yi di def kon tudd yàlla lu màgg la suñu borom sax day wax ne
ci hadiisul qudsi sama jaam bi maanaam maa ngi koy toll rek fi ma njorte moom ida in ana inda sanni abdi bi wa ana mahu ida dakarani maa sama jaam fi ma jort laa koy toll waaye saa maa ngi ànd ak moom ci ni may tudde saa boo ma tàmbalee tudd rek may ànd ak yow suñu borom mi ngi ànd ak jaam yëpp waaye nag maanaam maa ya xaasa boobu moom ki koy am mooy kii tudd yàlla mooy suñu borom day ànd ak moom ci di ko fegal ak di ko ñoddil ak di ko tëbb ci xolam ànd googu nag ki koy am mooy kii tudd yàlla loolu suñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom teg ci ne képp koo xam ne fa ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsihi wa ida dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrin minhum nee nag boo ma tuddee ci yow dong ci wéet ma tudd la ci wéet soo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mi nga ma tudd noonu la ko suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom moo tax amul lu ko gën a màgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sax ala unabbiukum bi xayri amalikum wa adkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi walwaraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qaalu bala ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikrullahi yonte bi dane xanaa du ma leen xibaar loo xam ne moo gën ci seen i jëf moo gën a sell it ci li ngeen defal suñu borom maanaam ci li jëm ci suñu borom mooy li gën a yëkkati ko ci daraja yi li gën a màgg moo gën itam jël seen alal yëpp ak wuru si seen alal yëpp ngeen dépassé ko ci yoon yàlla looloo ko gën moo gën itam ngeen di jihaad ñuy dog seen i baat ngeen di dog baati yéefari bi waxee loolu daal ne ndax du ma leen xibaar loolu ñu ne ko loolu lu mu doon yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy mu ne mooy tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu nag kon lu màgg la moo tax ku koy def da ngay jege yàlla suñu borom waaye da ngay sori saytaane ndax yàlla nee na maanaam ci kem ni ko jaam bi tuddi rek noonu la koy jege moo tax sëñ Tuubaa nag moom léppam ak tudd yàlla la ni ma ko waxee léegi moo tax dadaa wax ne bi'tu fudulan bi dikrillahi xaaliqina wa dikruhu li ahda bil xanaajaati maanaam daa jaay moom sëñ bi lépp luy ay caaxaan jënde ko tudd yàlla te neen tudd yàlla googu moo ko defal loo xam ne moo ko weccil caaxaan yooyu moo dàq ci moom lépp luy neexal xol moo tax dadaa wax ne bi zikrihi stalni anil malaahi mustahdiran bi jaahi dikrillaahi maanaam tudd yàlla moo ko soxlaal ba tëlu te fo maanaam am foog yëpp li tax tëlu ko nee na mooy tudd yàlla moo ko soxlaal dadaa wax ne sax moom tudd yàlla moom sëñ Tuubaa nee na ab xolam mooy santaru tudd yàlla mooy ndagul tudd yàlla maanaam moom ab yaabaatinu rusniyal azrara daminanin wajal fu adiya darfa zikri yàlla ab xolam nee na mooy santaru tudd yàlla dadaa wax ne sax nëbbuwul ci mbindeef yi nëbbuwul ci kenn ne man maay magasin tudd yàlla maanaam tudd yàlla yi bu doon am magasin maay magasin bu doon am garde corps moom moo koy wattu moom sëriñ laa yaqtafi anil baraya kawni xaadina dikrillahi nuuril kawni daa wax ne sax day tabax ay tabaxi tudd yàlla nee na tàmbali naa tabaxi tudd yàlla day mel ne liggéey yi ci la bokkoon saraxtu baaliyan bina ak dikri loolu lay wax tudd yàlla googu daf koy booleeg fu mu koy waxee daf koy booleeg sant yàlla xam nga suñu borom dane fadkuruni askurkum washkuru lii wala takfurun Sëñ Tuubaa moo tax danaan lahu shukuri bila kufuri waaye danaan dikri wa shukuri lu ci ëpp buy wax loolu ñaar yooyu lay boole ndax ni ko suñu borom lënkalee moo tax day wax ne dikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi mooy li ñu wax ne bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi maanaam day tudd yàlla ci xolam da koy tudd it ci ay xalimaam da koy tudd ci jëmmam mooy di jàng alquran di ko tudd ci làmmiñam itam mooy tudd yàlla yi ñu miin di ko tudd ci xalimaam mooy xasida yi mooy ñett yi sëñ Muntaxa boole moo tax danaa wax ne wa bi lisaani wa fuaadi azkur dama koy tudd ci sama làmmiñ ak ci sama xol danaa wax ne sax moom léppam day tudd yàlla moom sëñ Tuubaa léppam kulliyati xayra karimin yadkur sama lépp day tudd yàlla moo tax ñi ko xam këram sëñ Tuubaa danaa wax ne kër gi ci jëmbam këram lépp lu fa masaa nekk dadaa wax ne aabidun lillahi daakirun lillahi moo tax dawul dadaa bañ ñu fay sàcc dara ndax dadaa wax ne lu fi waay jëlee dafa mel ne da ngaa fekk aabidun lillahi daakirun lillahi nga sàkkal ko fe moo tax kon léppam daf daa tudd yàlla moo tax dajaa wax ne boo ko masaa wuutu ci ab kaas sax moom sëñ boo ko masaa wuutu ci ab kaas
bu ñëwee ñàkk a sàbbaal gi ci la koy xam kaas bi du tuddati yàlla ndax li ci sëñ bi mujjut loolu ci la koy xam ne nga xam ne faaw mu ne daa am na ko ma ci wut moo tax léppam kon tudd yàlla daa wax ne sax lekkam ak naanam tudd yàlla la tudd yàlla ci jëmbam moo wuutu ci moom lekk ak naan maanaam sëñ bi shurbi wa akli wa julusi wal xiyaam shukrun wa dhikrun ka salaatin wa siyaam maanaam daa bokk ci li wuutu ci moom lekk ak naan mooy tudd yàlla loolu dana leer ci kanam maanaam xam nga dundug xol dundug ruux ak dundug yaram bokkuñu yaram lim soxla mooy lekk ak naan bi waaye ruux lim soxla nag mooy maanaam ak leer lay dunde moom ak leer lay dunde moo tax loolu Sëñ Tuubaa moom nee na li muy jëfandikoo mooy tudd yàlla moo tax daa wax ne maraami dawaamu dikri wa shukri sarmada maanaam càkkuteefam yitteem jëpp mooy saxal di tudd yàlla ak di ko sant daa wax ne ay xalaatam ak ay waxam ak ay jëfam lépp dafa jëm ci yàlla waaye daa jaar ci tudd yàlla sunu borom fikri wa qawli wa amali ilal baari dikran wa shukran bi iqbaali wa idbaari demam ak ñëwam lépp tudd yàlla la boo ko toppee daa wax ne sax tudd yàlla ci jëm boppam moom doy na ko tudd yàlla ak yonent bi rek doy na ko di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nee na loolu doy na ko sëkk te mën na koo fegal lépp dikrul ilahi ma dikril mustafa bil madhi wa salaati hasbi wa kafa loolu la Sëñ Tuubaa daa wax kon léppam ak tudd yàlla la te daa wax ne xolam ci jëm boppam qalbi tawajjaha ilal quddusi bi dikri wa shukri wa bi taqdisi loolu kon li muy tegtal rek mooy fonk ko fonk waaye mu bari loo xam ne sëñ bi daf koo am ci tudd yàlla day wax ne jëmmi tudd yàlla moo ko wommatal li mu bëggoon lépp moom sëñ bi waaye moo ko wommat itam àggale ko ca kam bëggoon muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikrul ilahi xaadali muraadi wa xaadani li afdalil maraadi maanaam moo ko wommatal li mu bëggoon waaye moo ko wommat jëme ko ca kam doon bëgg nee na dikrullahi moo ko wommatal xéewal yi tudd yàlla ci jëm bopp nee na moo ko wommatal mboolem xéewal yi anta alladi fi qurbati rabbaani wa bil muna dikruka xat xabaani nee na tudd yàlla moo ko wommatal mboolem xéewal yi nga xam ne doon na ko nee na it tudd yàlla moo ko fegal noonu yi waaye moo ko gindi moo ko jubal adhabta anni durra man aadaani yaa xayra rabbin dikruhu hadaani maanaam nee na it mooy tonoom mooy xéewalam mooy bénéfice am mooy léppam ribiya dikrullahi dil jalaali moo tax daa wax ne dakartu rabbi wa haba bi kusri sant naa suñu borom waaye suñu borom it may na ma lu bëree bëri ci kaw sant ci tudd gi ma koy tudd naa ko waaye may na ma lu bëri adhaba dikru maliki kulla shakk nee na bépp sikk sàkk bu ma amoon ci sama xol la ko dindi ci man mooy leeru dikrullahi tudd yàlla gi may tudd yàlla moo ma defal leer goo xam ne sikk sàkk dañ na ci sama xol xam nga nit ki am sikk sàkk mooy daa am lëndëm yu nekk ci xolam bu lëndëm nekkee ci sa xol dana am ci sa borom loo xam ne du la leer loolu mooy jural nit ki sikki sàkk waaye lu ruux gi gën a set nit ki gën a fàttaliku di gën a xam ndax ruux xam mooy cosaanam moo tax boo gisee si kar am solo mooy loolu moo tax suñu borom ci alquran buy wax sax danaan wa dakkir fa inna dikra tanfa'u mu'minin maanaam nit ki bu fekkee fàttali dina ko jëriñ nañ ko fàttali mooy dikrullahi mooy fàttaliku yàlla lan moo tax ñu jëfandikoo baatu fàttali lan moo tax ñu jëfandikoo baatu suñu borom di jëfandikoo fàttali loolu mooy ruu xam yàlla mooy cosaanam xam yàlla mooy cosaanam waaye bi mu tàbbee ci jëmm la fàtte googu mu fàttee nag nga xam ne lu jëmm ji gën a dund ruu di gën a fàtte moo tax suñu borom naan nañ ko fàttali googu nag mën naa am ci wax nit ki di tudd yàlla xolam di ko fàttali ruuxam muy dem ci ruu gi mu koy fàttali wala muy gis loo xam ne da cay gis yàlla loolu dikkar lay doon wala muy dund loo xam ne yàllaa tax mu di ko dund wala yëg-yëg yoo xam ne nii suñu borom la loolu lépp ci dikrullahi la bokk ndax ruu yi fi moo tax boo xoolee ruu yi fi mu ne mëgante wuñ ruu gi sa ruu gi ak ruuxu aadama ga ñoo maase te xam nga ruu gi fekk na lépp fi mu ne li ñëwagut sax ruu gi fekk na ko ba nag moo tax nga gis koo xam ne ci mag ñi danaan la man teewoon naa Badar fekk ak ruuxam fekk na Badar yow sa ruu gi fekk na ko maanaam teewee na loolu lépp ndax bañ bindee ruuxu aadama gi ñoo maase léegi nag kon ruu yi fekk na lépp waaye day fàtte googu nag la suñu borom di wax ne nañ fàttali bokk na ci li fàttali ruu nag mooy tudd yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo tax suñu jubaane dikrullahi da koy dindil ay sikki sàkk nee na it moo koy aar mooy aar ak wàllam moo koy aar moom ci jëm boppam nafu dikril ilahi xaata janaabi dikrul ilahi xat xama jihaati day wax ne sax li suñu borom wax ne bu ngeen ma tuddee
ma tudd leen Sëñ Tuubaa nee na ida talawtu dikru rabbi dakara rabbiya hubbiya wa umri shakara mooy bu ma jàngee ba tudd sunu borom daf may daal di tudd daf koy daal di tudd ba noppi sopp ko sant ko